waa Guédiawaye Demba Sikiri Fallou Seul billahi wallahi wa taala dërëm dam day xaar barki Serigne Bamba billahi wallahi wa taala ay kii du daf bi la de c'est que moom bu waxee nag nga ne gerte bàyyi nii nag mais biir géew Fall wax na ko léegi nee na xaw ma lan moo lay daan non lu koy daan pression la nit ñee ko bëgg Demba defar lay bañ parce que addunaa koy seetaan addunaa koy xaar te am na ay noonu yoo xam ne dañuy xaar Demba daanu ñu am lu ñu wax te Demba du ñu daan du mbër buy daanu dañuy dëggal suñu bopp Fallé teel cumukaay jigéen dara du xew bu yegsee arène nationale balaa mag méta balaa ñoo jox avance dañuy dem ci digg bëri non comme dam dootul jël suñu avance ndax Demba da koy daan ba mu doyal doo ko libéré te bu boobaa combat day yàqu te bëgguñu combat bi yàqu ñun Demba dañuy topp de kii national la ko topp drapeau version bi ñëpp xoolal ñett ñi dañuy topp Zikri Fallou Demba ñii ñëw moom Sénégal yéen a koy yëngal barki Serigne Bamba Fall foo tourné gis ko nag waaw Demba ak Dam dina wax naka gaay jël rek sama moom naka gaay tëj rek waaw fay xaalis mais xanaa gisoo leen mati xanaa gisoo leen tema lekk yi muy toggal Demba di ko xool si préparation combat yi ñoom Pikine Dakar Pikine Dakar rek ay xont rek waaw Demba moo amul fulla moom gis nga gars yi ba ngi si ginnaawam ñoom Njuufeen bi ñoom Pikine Dakar ñoom Gabi ñoom ñëpp ñu ngi si ginnaawam na wàññi suppu kànja non suppu kànja baax si mbër kànja bii la kànja bi bu baax bi la subu kànja suppu kànja la ñuy topp yow non ba mu wàññi ko wàññi madd bi Alaaji Mbay nee na nga wàññi madd bi Alaaji Mbay na ko yóbbu dini fee Tiwaan Pël maa ngi koy gis si dini Alaaji Mbay na ko yóbbu dini tourné fi yow saay na nga bàyyi masi bi yow masi la sonal wuy fee mais nag xoolal Sénégal yëpp nañu waaj Demba Sénégal yëpp nañu waaj Demba ak Dam parce que booy bi dëkk Guédiawaye moom tamit am na comédie am na ambiance mais Demba dafa ambiance dafa comédie Demba kër mbër la dëkk Demba mbër kaamil la kii su bëree mbër la su bëree mbër la su bëggee mbër la su bañee mbër la xanaa moom mu bañ mais Demba bu nee bërëg Pikine jug Dakar jug Parcelles jug oh Fallou ñëw Zikri ñëw Dam day xaar gaynde Dam bëgg na si lu mu xamul Mbadou daa yéeg rapide Samba Law de bii doomu Pikine bi la bu xeere bi wala vert rouge bi la kongu bi vert rouge bi la bu sadik bi la xeeru géej baa ngi nii toog mais Demba est-ce que moom deretam mu ngi jooy loolu Demba est-ce que deretam a ngi daw loolu mu ngi daw loolu kii deretam mu ngi taw mais kii deretam bu dawoon loolu non kon ba tey jóg na yëngal non bu deretam tawoon li nga ko bàkk nii ba tey jóg na def benn affaire bu gisoon Dam si yow léegi da koy daw damm ko kii fu mu téye Dam yomb na de waaye Birane yow da ngaa bokk ci supporter yi sa waay non yow waxu supporter rek nga fiy wax kat ngay dégg damm non waxi non supporter yow waxu supporter nga ñu may yow yow moo gën a bees ci lépp de booy bu Guédiawaye la jógee xamul sa nu mu ko xiifee yow mi man xamul sa nu mu ko yow booy ba la gën a xiif yow booy bi nee na bëggul sax ñu jox ko avance nee na moom soxlawul sax avance bi xaw la moom métti booy dafa dem ba bundu kat ama yor velam ànd ak ay mafia am ñëw Demba toog na le maa ngi koy seetaan mu teg mu ñëw taxaw wax lu ko neex ma xam ne Demba pareem lay bañ morom mu may ko loolu mais loolu bis boobu la njëkk bis boobu la mujj Demba fu mu ko gisati karek ngay dégg da ngay damm doo xool xanaa mais yow waxi supporter nga wax non kii supporter non Demba supporter non kii supporter Demba supporter waxagul loo xam ne confiture lañu loo xam ne ba lamb ji mën naa tax non kele yi Demba wax laa la wax mooy dans si yoon maam moom 10 combat ma daan ko jël yu bokk laay walaay wa taalaay maanaam 10 combat ak jël bi nga koy daan waaw 10 combat ak jël bu ma koy daan yàlla xam na loolu mais Demba fu mu teg loolu gaynde Demba lu mu ndekkee nekkee gu ma sax wala ah kon daa xiif Seras la jëm buñ paree non kon daa xiif xam naa kon daa bëgg méta yóbbu ko Seras kon daa bëgg buñ bu tàngalee méta yóbbu ko Seras non daa bëgg a dem Seras Demba bu jugee non daa nam Seras wala cek day jàpp si béy Demba bu jugee Youssou day jàpp si béy non Demba moom ñëpp a koy topp ñëppay jàpp si non ñëpp a koy topp mais Demba da du def effort mais day def effort mais daa war a def effort wala boppam ci lamb ji nag loolu la bëgg moo tax nag mu ñëw jël si avance Dame Junior waa avance Dame Junior la jël si pour defar ko bagage ñu topp sama ginnaaw daa bëri samay boy balaa moo dugg si géew dañ may wax lu leer barki sëñ wala su ma duggee si géew balaa maa def dara damay xalaataat bu baax non mais xalaat ñu may topp mais xalaat yu métti yi Demba lan la bàyyi seen lépp ñëw topp ma ngir man su ma amee combat du nelaw billaay Demba voilà di sonn si man bu baax a baax waaw moo tax doo wanteer lamb ji quoi waaw fii ko mën a man la le bu arbitre bi sifflé nga dagg jéej yi xalaatam dafa yàgg parce que da ngay bëri ñoo xam ne yow des fois yàlla ëpp doole ñaari yoon mais da nga taxaw di leen ba déglu da rek ngeen wax maa ëpp doole koo xamante ne 35 ans la am yow ma ko yaxam yaa raw
ay yow xaj dëgër bu duur la pare ngeen wax yéen allez bi tax nga jël avance waaw lu tax nga jël avance ci mënoo koo daan am na mën naa xaa daan ndeysaan mais gars yi ñu ngi wàññi défendre bi non Demba du défendre bi nga man wàññi Demba dama gis man sama combat da ngeen mës a gis ma recul waaw ah gars sama yi combat laa la wax ndax boobu sama premier combat ba dernier da ngeen mës a gis yéen ma recul non non mais Demba recul mës ngeen ko gis ma ñaata combat nga defagu man xaw ma ko jàpp ma sa ñaar combat ñu pour lim ay combat léegi ñaata sa jàpp ma ko victoire tamit jàppoo ko kii roi des arènes la sekk ñun kii roi ci kiri nee na ñaar nga am ñaar victoire la am benn victoire la am benn dégg nga xañaara yow boo jëp yow man su ma amee benn yow amagoo de waaw wala nga bade waaw noonu la demee nag ay ñun Demba la ñuy topp de yow Zikri daal fekkee ne ñu lay waaye daan mu dugg si biir tas la tas lamb ji def na fi loolu combat bi yàggul waaw waaw moo ko tas daa xam ne da ngay daan tas parce que mbooloo bu koy mbooloo mi la topp Demba bu Siir même bu dugg woon sax baxal du ma daan noonu la demee ba pare que Demba buy dugg dëkk koy topp gaynde Ama Baldé da koy conseillé Bada Baldé da koy conseillé Zibal da koy conseillé te ñun ñooy Sénégal ñun ñooy lamb waaw ñoo ñooy lamb de Pokola ak kee ak saxo waaw mais comme kii sa waay comme bu jugee sa waay sama seen ne ci ginnaaw di jënd billet yi booy ñaate ñoom soq Demba waajal non Demba nag am nga ñu la mën a jàppale fasal ab doom nag dégg nga non bi combat bi moom boo ko jëlee li nga ci signature na nga ko bëre non bàyyi conseil bi ngay déglu de ko bàyyi combat ginnaaw bi laa la wax ah am si ñor nag dina si jot combat bi ku may conseillé sax du ma la lii bu dof bi la de da ngaa bëgg a ñëw damm ko dem maanaam man maay bëree sama bopp yaay jël bëree sama xel bëree li may dem daal ci loolu bu arbitre bi sifflé maam duñ def 30 secondes yàlla xam na ko maanaam arbitre yi nañu vigilant ci lamb ñi ndax yow buñ soufflé nga dox ci kaw voilà su ma xaaree 2 minutes ah waa Pikine nañ génne salle su ma xaaree wala ay 1 minute 30 secondes waa Pikine nañ génne salle te noonu la demee pour muy leer te noonu la daam si yoon da ko leer maa ko mën aller retour ay daam day xaar moo xamul góomu xol bu may indi sax daam si yoon daam day xaar nga amul signature nag non man looloo may rey daam vélo la mun daw dafa mën bés daam vélo la mun daw mais après sourcil sa yaram day daw da ngay doo bëgg sax rapporter lamb ji Demba daam vélo lay Demba lii nga ko waxee nii di nga dëgale nii sa bopp toppul vélo ah waa Pikine daal en tout cas sonn nañ Demba Demba waa Pikine sonn nañ daal Demba bés bi yegg waaw ñu xaar ba bés bi yegsi moom est-ce que tey dina ñëw ci face à face bi bu ñëwee fekk fi lu la jàdd lu ne wallaay lu la jàdd lu wow koŋ lu woo kongu lu xeere di nga mën a kafe nga di ko segg muy tàng di neex waaw mais man Demba man confiance bi muy dégagé man barke borom Tuba man réew mi ko bëgg Demba bu la leeree ne combat bi assuré nga sa bopp amel naa la 50 000 wul combat bi seetal ku la neex ma jox ko sama numéro Combat- boo daanee maa la amel 50 000 combat bi maag bébé daam si yoon waaw bu ñu defee 1 minute man ma jox la 50 000 ah delloo na la man delloo na ma ko. ma dolli beneen 50 000 man rawan ma dolli beneen 50 000 Demba yaa ko wax nag nee na waxaatal li nga wax waxaatal maag bébé daam si yoon waaw bu ñu defee 1 minute man ma jox kii 50 000 nga jox Jaara Jaara Buso. 50 man ma 000 jox Jaara Buso beneen 50 000 aussi man tamit muy ñaata muy 100 000 100 000 lu leer waaye waaw man dama daan taxaw bëre waaw nii xam naa ne su ma taxawee waaw. fii ba suba doo ma daan leer. te daam si yoon man maa dox ci kaw Jëli fu ko. ma jàpp du ma daan man barki Serigne Bamba daam si yoon fu ma nako jàpp liru ma du ma yooyu daan bii du yooyu day suus mais Demba dëggal na boppam ah man kay li ma jaaxal non man tey combat bi méta loo ci teg rek wax ma ko ma yokk ko reliquat yi ñaari mbëri man maa yokk reliquat bi te Dame Junior daa ñëw ba sa buntu gàlle ñëw dal di tëkku ko ànd ak mafiyaam ne la mu wow koŋ Demba laa soxla loolu dara gis naa ko waaw nekkul daam si yoon kese moo ko def gis nga ko mbëri ñëw na sama yow lu tax xale yi bëgg la lan la lu tax ñu bëgg a bëree ak yow boo bëree Demba da ngay am coow waaw daam si yoon bi ngeen Dakar vidéo boobu ba nga ko dugalee ba léegi xoolal ñaari fii waaw si nga dégg daam si yoon waaw man TikTok ba ma si dalee dugg ba léegi musuma dégg am na ko tudd daam si yoon waaw voilà comme moom nag maanaam sa tur ci la juddu sama tur nag ci la juddu moom nangu na loolu sax moom nee na nangu na ne yaa ko may buzz maa ko ëpp supporter maa ko njëkk a dugg TikTok maa ko ëpp buzz moom nangu na ko te bu ñëwee taxaw sax du ko weddi te maa ko ëpp doole aller retour wóor na alxuraan karim laa wax lii maa la wax nga denc ko faar waaw man Dame Junior bu ñu defee 1 minute bu ñu defee 1 minute ma jox la 50 000 man maa bëgg lii nga dencal ma ko faar maam Jaara man de maay seere bi yaay seede bi dagga la yow caam man maay seere caam dagg ko nga dugalal ma Demba ko joxe waaw. 50 000 billahi wallahi wa taala man rawaan naa la ko jox 50 000 barki borom daaru bu daanee ci combat bi bu defee mais 1 minute la wax Une minute. la wax lu mu la wax noonu 1 minute bu ko defee ci combat bi lu mu la wax noonu
bu jàppul Dame Junior damm ko tegee ko nële jox la 50 000 bu la Demba joxe 50 000 barki maam Thierno borom daaru moo yaakaar ma jox la 50 000. kon parel sa 50 000. Demba yow it 1 minute nga Demba 1 minute. 1 minute laa waxoo 10 minutes 1 minute. maanaam arbitre bi mu soufflé ba reculé. parce que yow déjà musoo bëre combat bu mat 1 minute. waaw da koy passé 10 minutes sax da koy passé. waaw. mu ñëw may ma lii mu ma may tey. Dame Demba la ñuy topp gaynde kii mbër la. waaw ngeen xam sama jaloor. laay walaay wa talaay. yow maanaam su ma la déggee ci combat bi lañ lay jàpp mbaa ci lañ lay bàyyi. ci combat bi waa Pikine. ci la ñu lay jàpp préparé leen ngeen xaaj ngeen jël yoon bi wala ngeen jël yoon bee. jàpp la mbaa ñu bala. bi bu la daane ci série yi ngay mujj série yi ngay def nii ci ngay mujj nag dootoo bëree. non Demba ñëw. di leen wax tamit gars yi ngay dem seeraan série taxandeer neex na trop Demba Baldé fa jantal pata ay Tapha Mbeur ñëpp a fa dem leen ngeen seeraan série taxandeer gars yi loolu la am li ma leen wax damay la wax yow Bébé Dame Junior na nga pare bu baax a baax bi nga xam biir yooyu de. ah. bii yooyu de. fii jàpp damm la. bii arène nationale bi la. ah. bii fii ngay dugg nii. arène nationale bi suuf bi miin naa ko miin naa ko. ah. waaw yow yaa fi soog a dugg nag. ñam nga ñamaat nga. yarul ak topp sama ginnaaw. nga won ko yoon bi. voilà. waaw neex na ko. acca loolu neex na kon rendez-vous. rendez-vous kañ. le 23. avril. arène nationale. 2025. ak Méta Production. oh. ñaari doomu ndey ñaari pendanaar yi. noonu. ci combat yi wax leen ci combat yi. waxal ci combat yi. Fallou nag daa mel ni yow sa waay da nga koo xaw a jéppi nu mu demee noonu Fallou da ngaa découragé wala. non non découragé wul de. Fallou kay lu mu wax nee na mu daa xamul luy daan Demba. ah maanaam li koy daan mais. xam na sama mën bëre. mais Fallou da ngay dem ci maara yi yóbbu wecc. suba ngoon moo xam na sama mën bëre. sama mën bëre su ma ko indiwoon si booy. te demoo combat bi moom maa ko seen sëñ Abdallah la. nga ne kan nga koy yóbbu. non Fallou rek la ñuy. ñun Fallou la ñuy topp baayu meen. Demba yaa ko fa am. yow sëñ bu daanu moom ñu baax su ma la yóbbee sëñ Abdallah daanu nga xam ne maanaam moo sanguwul. non bi dañuy am ndam. non est-ce que bi tamit sa waay gars yi ci jàpp bëri na de. combat bi da ciy am ndam. parce que booy dafa ko tooñ dafa ñëw buntu këram. ko ñam attaqué ko lancé ko défi. xoolal yaayam Kumba Baldé ngi toog. ñëpp toog ngi toog kër gi mu lancé ko défi. kër gi jàmbaari góor ak jàmbaari jigéen ñëpp toog. mu lancé ko défi. booy bi ñëw ba ci buntu galam histoire sans. Sénégal Demba daa mel sa loolu da koo métti. est-ce que Demba loolu métti wu ko Demba looloo tax mu am góomu xol. daa mel da koo métti. ah Demba looloo tax nga mer. non day siisu. non Demba loolu nag métti na. day mel ni xolam nga laal. waaw niru. bu ci waxtu bëree sax booy bi maa yëg. bu bëree sax maa lu ñu def kot. waaw day xaar ba le 23. waaw muy baax am na jàmm. waaw.